salaamaaleykum chers internautes Univers Info TV di leen de jaajëfal bu baax waaye di kontaan ak yéen ndax ànd bi nga xam ne moom ngeen di ànd ak ñun à travers Univers chaque jour mbégte lay nekk di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan jàmm ci réew mi ak li ko wër te nag ñu ngi fii ñëw fekkaat sunu papa koo xam ne miin na kër gi muy Père Lamine ngir ñu waxtaanee li nga xam ne moo di théâtre ak li nga xam ne moo di polémique yi nga xam ne am na ko ces derniers temps moom la ñu fas yéene waxtaan ak moom donc sans plus tarder rek dama koy dëpp sama caméra daat koy nuyu ngir ñi daal di wéyal li nga xam ne moo di waxtaan bi Père Lamine noo def. sant yàlla ak yonent ba ak sëñ Touba. di nuyu tout d'abord kilifa gi nga xam ne nii. moo yore jal bi. di sëñ Mountakha Mbacké. feddali suñu kóllëre. ak moom di ko ñaanal. mu yàgg fi lool te wér. di ñaanal tamit sama wasila di seen Cheikhouna Mbacké bu sëñ Baara. waaw nuyu askan bi nga xam ne nii. ñoom ñoo ñuy seetaan. ba jox leen seen wàccuwaay. ak lépp loo xam ni war na ci doomu aadama. te suñu borom bind ko ñu war koo jëfee. yal na yàlla may jàmm ci suñu réew. jàmm ji lalu ci ñëpp. jàmm ji lalu ci toorub Sénégal bi nga xam ne nii ñun moom la ñu am. te lépp loo xam ne nii mi ngi fi am. yal na ci yàlla jiital jàmm. mu wér ci xol yi xel yi ak xalaat yi comme ni ma koy waxee. parce que xel ak xalaat teen la ñu xool ci lay root. jërëjëf. ba ci kanam. Père Lamine ñu gis ces temps-ci nag polémique du théâtre dafa bari lool ci réseau bi am ay commentaires yu positifs comme négatifs vis-à-vis série boobu nga xam ni moo di Bété Bété ci code problème mu ñeeñoo ak guerre te boo gisee tamit ñu ngi ciy souligner que saaga yi nga xam ni saa neex moo koy def ci série bi ban jàngat nga am ci série ba. waaw ndeysaan dama am njàqare. parce que ki nga lim. ak sumbulu yëpp. dañu doon samay nit. fi ma leen teg man maa ko xam. te du dañ ba mukk. ñu doon ñoo xam ne nii très sérieusement respect bi ma leen jox. parce que métier bi ku ci nekk doo góorgóorlu boo déggee li nit ñi di wax. di critiquer d'abord métier bi parce que nit ñi sax boo seetaanee vidéo yi des fois seen biir wax dañuy wax a wax ba naan kii waxam day théâtre rek ñëpp koy wax domaine yëpp loo wax bu ñu buggee sakkee nit ki dañ naan ndeysaan dafay théâtre rek néewal théâtre fa lépp soqe ko te man dama tukki waat wax dëgg fa yàlla métier bii ma nekk mu may ma dem fu ne Europe moom xaw ma ñaata yoon laa fa dem te ñooñu dama fay tasante ak ay maqaama yoo xam ne nii ay kilifa lu ñu ci théâtre bi nañ ko jàppee fonk ko duñ ko tuutil mukk ba pare nag ñu am culture théâtre boole ci culture théâtre soo koy tekki tey du ne li ñuy def du dëggu la ci nit ki parce que nit ki mooy yenu théâtre di ko def doxaliñ bañ koy def ñoom ci seeni réew day soqali réew moom parce que thèmes yi ñuy jël day dëppoog le plus souvent histoire nga di ko jàng di ko xam ñu la koy sabi boo ko déggee ma wax ko nañ koy jëfee di ko jotli nit ñi doonul ne ñoom noonu la ñu mel mais dañu leen di yee ci li nga xam ne nii wees nañ ko wala mu nekk xew-xewu jamono noonu la théâtre mel ñun fii buñ koy def xew-xewu jamono la ñu jël léeg-léeg ñu dugg foo xam ne nii fu sori la bu fekkee ni joué nañ ko bu baax boo buggee xam da ngeen réussir na da ngay gis nit ñi nañ koy apprécier mais soo ci wékkee lool soo ci wékkoo ñaar lay indi ci yow. di nga siiw mën na la may martaba maanaam yóbbu la foo xam ne nii foo koy woon te lépp bëgg-bëggu nit ñi la
ñi daal ñooy lay jël dëkkal la foo xam ne nii boo amuloon maqaama di nga ko am bu fekkee ni la ngay def ñoom gis nañ ci loo xam ne ñuul na seen xel seen xalaat seen xol dañ koy dëkkal foo xam ne nii day dem ba seen wax par rapport ak ñoom niñ ko gisee ñuulu ci xol boobu dañuy jël loolu wékku ko ci li nga xam ne nii jot nga ko def muy théâtre ñu jóge fa u ñu bañ la u ñu bëgg la ñaar yooyu moo dal Soumboulou rawatina Saneex léegi nag forme bi moo nekk li ngay joxe est-ce que da nga ko dugal ci yee nit ki wala da nga ko dugal ci xamal nit ki benn ñoom ñu dugg ci thème boo xam ne ñun ci suñu jamono dañ ko daan éviter bañ daan def xam nga yàgg na 72 la télévision sénégalaise ubbeeku sancu fii ci Sénégal ñu door di ko def amuñu woon yërmande ci lenn mais dañ doon jël les faits divers di ci wax faits divers yi Sénégalais yi ñoo koy dund donc du ñu woon sori loolu booy dugg ci waaso parce que dañ daan éviter loolu parce que mën na indi jeexi jaaxa ci xelu nit ñi parce que fa ñu toll rek dañ daan indi jébbal leen ko maanaam sëy yi ak nit ki nu war a mel xuloo yi yooyu la ñu topp di ko kii mais bii nag dañu dugg en profondeur ci écriture bi parce que lépp ma nga door ci ki nga xam ne nii moo ko bind jébbal leen ko yëkkatee koppar je crois ci li ma yaakaar u mu jox leen ko ou ñoom ñu am sponsor boo xam ni moo leen di jàppale pour que vraiment seen liggéey mën a sotti ca na mu waree donc yooyu yëpp duñ ci tenir compte nit ñi ngi koy jébbal ñoom buñ koy recevoir daf fay xóot ba yenn saay sax dañu xool seen bopp daan nekk est-ce que kii du man lay waxal histoire nag boo koy nettali tamit mën na tomber parce que moom moo histoire yi bu ñu duggee ci affaire waaso ñi nekk affaire ci mbir moomu ñi ne affaire waaso fii dafay xóotal mbir ca nañ koy defee yow noonu nga koy jébbalee nit ñi mais nag ci déggin est-ce que ñoom dinañ ko déggee comme yow ni nga ko xalaatee di leen yee ci loolu yee boobu nanguwuñ ko dafa mel ni ñoom dañ ko jël comme ku leen di attaqué maanaam daal di wax ci ñoom yoo xam ne nii wax dëgg fa yàlla jekkul rafetul noonu lañ koy jëlee mere la polémique bi daal di bari kii dégg ko nii kii waxee ko nii man dañuy wax ak yooyu bu baree rek coow li lay indi waaw coow loolu mu indi nag je crois que dañu war a dëgg bal bi xam ni ka kay wone wala ko koy jëf ak n'importe quel personnage bu mu mënti jël duggewu ko pour xas nit ñi duggewu ko pour yàpp leen duggewu ko pour saaga leen duggewu ko pour bon parce que nee nañ boo yaruwul doo mën a def théâtre bay jébbale xam-xamu yar parce que kii jébbale xam-xamu yar li muy dugg ci yar boobu am na ci façon boo xam ne nii dafa metti boo ci duggee foog nga génne loo xam ne nii day toucher xolu nit ñi te na nga koy defee loolu nekkul ne yow mi koy def da nga réew wala da nga yabaate wala yarawuloo yooyu yi ñu ciy wax yëpp nekkul ci gi nga xam ne ni moo koy joué mu nekk donc personnage ak personnalité rôle bi ngay joué donc loolu personnalité boobu rôle bi ngay joué moom ngay jël di ko jébbal askan wi wa ilaa ci nit nañ koy defee wala ilaa ci nañ ko gisee te nañ ko déggee donc yooyu yëpp boo ci tenurul compte boo ci jàppul pour xam ne ñi ngay waxanteel dañu am difficulté dégg-dégg parce que mën nga déglu te doo dégg mu ngi dégg ça dépend ci ni fi nga koy jëlee ak fi nga koy féetale kooku ñàkk dégg moo koy indi mais ku xam Soumboulou xam ne ku yaru la loomu lakkat la te doomu lakkat dañuy firnde ni wax dëgg fa yàlla ña la jur dañ lay yar waaye nag mënuñ lay yar ci métier bi nga xam ni moom ngay choisir da la ci xelal rek bul defee nii doxaleel nii nangam mooy tulli waaw loolu nag Soumboulou dañ ko war a sax féliciter parce que xam nga du tax na mu def ba togg loolu
mu jël ko ba nga xam ne nit ñi buñ ko seetaanee daañu réer ci tekkin parce que réewul ba di ko def yebul nit ñi ba di ko def dafay wone rek nañ yem ci gis-gisu wone ak bëgg ñëw yee bu ñu yemale woon seen gis-gis foofu polémique bi du am mais dañ ko jéggi dégg maam ba dugg ci ay yaram ak nit ki mu doon ak respecté wuñu sax nit moom daful dina jàpp ko li yàlla santaane xam nga sax moom dafa jege presque li ñuy sant suñu yonent bi ñu du ko defee neneen parce que suñu yonent li mu daan def dañ ko sant ne ko liggéeyal ci jikko yi ñun ñu jël di ko liggéey ci jikko yi melokaan yeeg yooyu ku ci xool ba gis ci sa bopp yow la ñuy waxal bu fekkee noonu nga mel mais ku ci xool nag ba gis ñàkk cee gis boppam c'est parce que xam nga fi nga koy natt yemale ko foofu du ko sori comme nit ñi ñu ngi wax naan wax di ko xasee nit ñi naan non day théâtre rek waxam bu leen ci jàpp daal c'est que il n'est pas sérieux donc ñun li ñuy def on n'est pas sérieux sérieux boobu am na ñoo xam ne jiixi jaaxale yi indi seen bopp ñi yeewul ba toll foo xam ni daañu mën a tekki li ngay def jëlee ni yow lu baax nga leen di indil lu baax nga leen won pour ñu éviter ci lépp loo xam ne nii lu bon la mais tubaab bi moom da lay won lu bon pour nga bañ def lu bon ñun suñu culture daf ñuy wone ne roy leen boo koy tekki mooy defal lu baax pour nit ñi roy la ci lu baax donc foofu la polémique bi nekk léegi déggin wi vraiment en toute sincérité fañ ko yóbbu moo sori Soumboulou waxul ak ñoom ci réew waxul ak ñoom parce que dafa yàqu ku xam Soumboulou xam ne ku yaru la bu ñuy joxe nag ay rôle dañuy xool capacité nit ki ndax dana ko mën ndax buñ ko defee li du ci gis boppam wala mu indi ci boppam laajuñ ko mu gis ci boppam wala mu indi ci boppam ba pare nag da ngay toog wala nga taxaw ak koo xam ni dafa naan la defee ko nii laa ko bëggee ki fay xaalisam loolu la lay wax nga waxtaan ceeg moom ne ko kii kat xëy na su ma ko génnee nit ñi fañ koy jëlee nangam loolu sax waxtaan nañ ci man loolu wóor na ma parce que seen liggéey ñoom foog ñu jéem ko setal daf ci am nag loo xam ne nii jëfin wi nit ñi dañ koy def appropriation maanaam jël ko féetale ko seen bopp te du féetale bopp dañuy yeete fa la yem boo ko gisee ni Soumboulou yeete moo tax mu di ko def mais réewul yàquwul ba yëpp nit ñi di def yoon naka su dul noonu demandé wuñ ko loolu te moom de muy joxe dafa calculer ni bon xelu nit ñi toll na dayoo boo xam ne nii nañ koy defee naturellement noonu la ko bëgg a indi pour que nit ki mën a am jamukaay boo xam ni wax dëgg fa yàlla dana ko mën a comprendre ñoom nit ñi ñoo war a évoluer seen xel seen xol seen xalaat ba xam ni toll nañ foo xam ne nii na mu demee wax dëgg fa yàlla noonu lañ koy gisee di ko jottali nit ñi mais fa muy yegg nag dégg nga mooy indi problème bi ak nañ koy jëlee moo tax polémique bi daal day am mais ci côté boobu moom la ñu gën a joxoñ baaraamu tuuma rawatina ak Sanekh ndax boo xoolee moom côté ñeeñu ak géer lay révélé ci côté boobu mais boo xoolee côté Sanekh bi tamit moom dafay insulté bay sous-estimé nit te pourtant coow li bëriwul ci côté waaw Sanekh tamit ci dëgg-dëgg yar nañ ko fañ ko war a yare donc nekkul ko xam ni nii soo ko gisee te na muy joué rek mën na la indil ay difficultés pour nga comprendre ko mais moom it vraiment rôle rek lay joxe duggeewu ko xas nit ñi duggeewu ko saaga leen duggeewu ko comme nit ñi niñ koy bàkkee ne lii réewande la daf ñuy jàpp mi ngi nii di saaga ak noonu nangam man li ma koy ñaan rek mooy na tempéré wàññi ko comme nit ñi la koy jébbal te dégguñu fa muy waxee lu mooy di ko dëkkal wala di ko bàkkee noo xam ne nii doy na waar donc na wàññi waaw loolu laa koy wax parce que bu la nit ñi comprendre rek ki na ngay doxalee wàññil sa dox maanaam tolloog ñoom ci niveau même bu fekkee ni saaga la mais mën nga junj doy na borom xel am na loo xam ne nii yemal ci junj ki koy dégg dana ko déggee noo xam ne nii lan ci bëgg a indi comme message dana ko comprendre te du weex ci moom waaw moom nag il joue naturellement bon noonu la koy defee ko xam Sanekh xam ni bon tàmm ne du jeu la moom il dit les choses comme elles sont
mais na ko wàññi. waaw bu wàññee dana mën a yemale boppam ak fa nit ñi di déggee waaw. bon loolu rek laa koy conseiller sinon il est très bien sur scène. donc nañ ko jàppale bu baax a baax a baax a baax critiques yi sax daf ko bëgg parce que dafay tax mu jubbantiku day tax aussi tamit la muy def mu gën cee ñor. gën cee mën a avancer. yokkute la ci wut mais wuti wu ci xasteeg reewandeeg yu kenn xamul. moom bu la tooñee sax dégg nga franchement siidewul ñëw balu la àq te loolu foo ko gis rek xol ak xelam lay wéyee. maanaam xel ak xalaat teen la ñu xolam ci lay root parce que comme siidewu ko cela veut dire je reviens en arrière pour vous demander pardon noonu la koy doxalee parce que moom kiiwu ko bañu ko mais na fekk tamit vraiment nga raisonnable comme moom. man loolu lay kii nit ñi di ñaax nit ñi pour ñu jéem leen a comprendre dans leur façon de faire. parce que nit ki soo bëggee ànd ak moom aussi dans sa façon de faire bu xamee da ngay gént ni il n'est pas naturellement comme ça. dafay bëgg rek mëtal rôle bi wala mu indi ko ci dañ koy defee loolu nag ñi koy dégg ñu néew lañu man sama compagnie bi je le comprends dégg nga dans sa façon de faire si bien que y a pas de problème pour moi. waaw. ñu naal ubbi benn parenthèse bu ndaw